ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Abdou Faye mi faatu ca commissariat bu Ndakaaru te waa police ne dafa pandar boppam xaru këyitu kër docteur dëggal na wax jooje L'Observateur, Libération, Le Quotidien, Rewmi Quotidien, L'Info, La Tribune, Vox Populi ñoom ñëpp xëy nañu xamal ci seen xëtu njëkk ne autopsie bi ñu def ci néewub Abdou Faye la autopsie ba wax moo di xëcc maanaam asphyxie gu mu jëlee ci xoj gu mu xojoon boppam moo ko faat L'Observateur nañu mbirum Boy Djiné bari na yu ci am yuy tey am xel Le Quotidien ne ko ak lu jëm ci mbiru Abdou Faye mi ñu ne dafa xaru ne moom it xaram googee ñu koy waxal bari na ay commentaire yu mu lamboo autopsie bi lu mu gis moo di dafa xaru ay mbokkam ne duñu ko dégg nañu ci ubbi enquête ngir lépp leer li leer nañ wér péng ci mbir yi journal Le Quotidien nee nañu moo di Baye Modou Fall Boy Djiné ak ñaari xaritam yi mu dese ci ñu ko jàppandooloon ak ñetti garde pénitentiaire yi ñu tudd ci rëccug Baye Modou Fall Boy Djiné ñoom ñëpp kaso lañu fanaan juge bi moo leen dóor mandat dépôt démb ñu jël leen jàllale kaso Vox Populi nañu lu jëm ci faatuk Abdou Faye ca commissariat central bu Ndakaaru autopsie bi nee na dafa xaru waaye ay mbokkam nee nañu wax jooje mënuñu ko dégg nañu leen wax leneen L'Observateur nañu Cheikh Sadibou Keita ak Boubacar Sadio di ay commissaires yu retraité ñoom dañoo am lu leen jaaxal ci wax ji benn moo di gis nañu ne Boy Djiné moom kese mënut a rëcc ci kaso bi bu fa rëccee rek dañu ko dimbali dañ ko cee jàppale ñaareel ba di nit ku nekk ci garde à vue nan la mën a xaroo te élément de poste yi yéguñu ko waa Ecotra ñoo ngi yëglu yëral xët mu njëkk Source A injustice yu bari yi secteur privé national bi di dund concurrence bu metti te tar te tegee di ci yoon bi secteur privé national bi di dund ak li ñuy xañ entreprise yi réew mi ay marché yi réew mi di ko jox ay jàmbur ak i doxandéem yéenekaay bi nee nañu loolee moo leen mitti ba tax démb ñu fippu fuddu fëgg ci taabal ji maître Demba Ciré Bathily di ñu wax ci xët mu njëkk Source A ne non seulement doole lu ñu entreprise nationale yi waaye dañuy fexe saa su nekk nu ñu leen écarté ci marché public yi te loolee koom-koomu réew mi di économie Sénégal rek moo ci nar a yàqoo moo ci nar a gasaxe mu ne Ecotra mi ñuy xeex tey ak di ko ginnaawal nañu xam ne investissement bu toll ci 77 milliards la juróom-ñetti téeméeri doomi aadama ñoo fay xëy di liggéey weeru yàlla sàkk dinañu fay ci ay salaire genn wàll milliard maanaam 500 millions li muy liggéeyal ci ay fournisseur jege nañu ñaari junniy fournisseur te ñi ci yëpp ay doomi Sénégal lañu Source A nañu li ñu lug nag kilifa ak liggéeykat yu entreprise Ecotra ba kàddu di wax moo di marché fukki milliards ak juróom-benn bi Abdoulaye Sylla njiital Ecotra gagné woon waa BAD fuqartee ko ci moom jox ko ay Sinwaa malgré la ca Cour suprême waxoon Alpha Samb directeur technique bu Ecotra di wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne li leen gën a def ñëgg-ñëggi xol maanaam li leen gën a frustré moo di décision yi nga xam ne ñiy joxe ay ordre ci appel d'offre yi ñeer marché public yi ñoo ngi koy jël ñu jël Les Échos fekkaat fa coow li Abdoulaye Sylla njiital Ecotra ay kàdduy ndénkaane yu mu mës a dénku maître Assane Dioma Ndiaye waxaan na ko ca ndajem démb ma mu di li ko Abdoulaye Sylla ne woon ñu bëgg a faat sama entreprise loolee garaawul waaye ñu bëgg a taxaw bëgg a rey secteur privé national bi loolee mooy coow li ñuy mbambu ca Parcelles Assainies moo xëy di lëmbe ci xët mu njëkku Libération coowal góor jigéen laati ci réew mi ubbil yéenekaay bi benn góor jigéen bu tudd Cheikh Diagne journal bi nee nañu moo yor xaalisam di wër xale yi di leen ko tuur ngir bëgg leen a saay-saaye moom góor jigéen bi nag jàpp nañu ko ma nga ca police bu Parcelles Assainies ca brigade des mœurs fa la ñu ko tëye ku ci tëye journal L'Observateur boo xoolee xët mu njëkk ma waarooti ci àdduna bii ma nga xewe ca Kabrousse ga ca Jembereng nekk ci Ziguinchor L'Observateur nañu benn xale bu jigéen élève terminal la moom la jëkkëru tantam yegg ci kawam violé ko ba ëmbal ko